dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin alhamdulillahi wahda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'da subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim amma ba'du ayyuhal ikhwatu alkiram asada ajjila nu'ayyikum bi tahiyatil islam min hindillahi mubarakatan tayyiba wa hiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Muntaxa Mbàkke alxalifatul am li taifatil muridiya sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di ñaanal Serigne Cheikh Jëmbu Fall xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom yàggal ko fi di ñaanal mbooleem kilifa ak diine nga xam ne yaa ngi réewoo ci réew mi di ñaan suñu réew mi di Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm sotti fi xéewal di beral cant ngërëm bu baax Cheikh Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo jiite tarixati muridiya ci ndigal lu am solo loolu mu woote woon ku ne xam na ne adduhaawu silaahul muslim ab jullit ngànnaay mbooy njaanam te it mu woote bis boo xam ne bisu xasida la mooy bis boo xam ne bisu ñaan la ndax loolu dañuy gën a feddali sunu ngëm-ngëm ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul rek ci ne yàlla jël na lépp teg ko ci loxoom sunu boroom moo ko may liberté ci nguuram gi lu ko def lu ko neex def lu ko neex dindi kon yaakaar naa ne kooku su wootee bu ñaanee boroomam dana ko may yaa malikal mulki lii wa saxta duuna jawan il mulki wal malakut daxrayallahu kon mbokk yi ñu bañ a génn thème bi rek mooy li ñu war a waxtaane tey moo xam ne dox na suñu diggante ak sëriñ bi muy xaddiya ndax dafa mel ni liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa joxe xaddiya daf cee bokk ndax Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam ci xuqal bu kaawu moo tax mu wax ne xaddiya ci boppam taalibe bi daf ko war a joxe tubaali abdul muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw di xubbin aw addiyaati kon murid bi ginnaaw bi mu texee lu mu war a def bëgg sab sëriñ sopp ko nungoo liggéey waaye tey joxe addiya moom njariñul addiya bu ñu ko doon waxtaane tey jii benn tomb rek benn baat bu ñu ko ci waxoon tey ne Sëriñ Tuubaa nee na loolu lay jariñ taalibe bi koy joxe rek war naa tax nit ki lu mu liggéeyati rek yëkkati ko jox ko Sëriñ Tuubaa doom ji nga jur sax boo xamoon li la Sëriñ Tuubaa fàggul ëllëg yow boo ko juree na nga dem jox ko Sëriñ Tuubaa rek toog bàyyi ko sa bopp ndax Sëriñ Tuubaa tayam ji nekk day gàcceel démbam kulti waaye yaa mi aajilat moosi nee na sama tay ji nekk day gàcceel sama démb kon loolu ay njariñ la yoo xam ne wari su ko sàggane mukk te Sëriñ Tuubaa moom boo ko joxee sa lépp mu teel la ko boo ko joxee la gën a baax mu teel la ko la nga bàyyi ak moom la nga tee joxoo ko mu bàyyi la ak moom kon addiya Cheikh Ahmadou Bamba moo waxal boppam du kenn moo ko keree du kenn moo wax ne addiya nangam lay jëriñ mais Sëriñ Tuubaa moo ne bismillahi rahmani rahim xaala Cheikh Ahmadou Bamba mu ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na innal haddiyata ndiki haddiya tadribul murida day ñoddi murid bi ila sahaadati jëmi ko ci ak texe wa ulul maqaamaati day yokk ay maqaamaam wa kasratul maali day dolli alalam addiya joxe addiya day dolli alal wa tuulul umri day guddal saw fan wa mahabbatin naasi day tax nit ñi bëgg la wa safil aqraar day tax nga jiitu sag maas gis ngeen mbokk yi kon benn bu nekk ci taxaw ngeen xam njariñ li ci Sëriñ Tuubaa wax mu ne murid bi nga xam ne day joxe addiya daf koy ñoddi jëme ko ci ak texe
addiya ji daf koy ñoddi jëmbi ko ci ak texe waaye day yëkkati ay maqaamam kon bari na ku bëgg ay maqaamam ndeke bu doon joxe addiya ay maqaamam dana yokk mu ne day yokk alalam kon yow mi bëgg koom-koom sa alal doon sakkan Sëñ Tuubaa nee na del joxe addiya boo joxe addiya rek sa alal day sakkan mu waxaat ne ki nga xam ne dafa bëgg a gudd fan yaakaar naa ñi ko du ñaan bariwul kenn ku ne da ngay ñaan gudd fan Sëriñ Tuubaa ne ki bëgg a gudd fan kon nay joxe addiya boo joxe addiya rek kon da ngay gudd fan ndeke bayre am na fu ko nit ñi di wute waaye am na fu ko gën a gaaw mooy wal mahabbati naas mooy da ngay nit ñi dañ lay bëgg boo joxe addiya kon boo joxe addiya nit ñi dañ lay bëgg kon dafa mel ni kon nit ki sonn fu nekk nga dugg fa di wut lu bayre fexe nit ñi sopp la ndekete li nga yor akus néew ci sa poos dee ko comp di ci jox Sëñ Tuubaa addiya kon nit ñi dañ lay bëgg mu ne ndax yow da ngaa bëgg a jiitu sag maas mu kenn ku ne bëgg ngaa jiitu sag maas jiitu leen ba kenn du la raw Sëñ Tuubaa nee na yow mi bëgg a jiitu sag maas kon na nga jël addiya di ko joxe kon deel joxe addiya ndax nga jiitu sag maas moo tax mu ne wa hadami ru'yati malakayni day tax ñaari malayka yi duñ la laaj ci bàmmeel duñ la laaj fil xabri ci bàmmeel nee na day tax ñaari malayka yi duñ la laaj ci bàmmeel warus xas jawaasi ala siraati day tax boo jéggi siraat day gaaw boo demee ba yàlla dogal sagru dem ba ngay jéggi siraat day gaaw duxulil jannati bi xayrin xisaabi nee na itam da ngay tàbbi àjjana ci loo xam ne kenn du lay xisaab kon da nga tàbbi àjjana kenn du la isaab wa an laa yara finnatal xabri day tax kenn du la sonal ci bàmmeel moom boo duggee tëdd da ngay daal di am jàmm kenn du la sonal wala akli bii daani day tax sax yi duñu lekk saw yaram kon njariñul addiya ba wa xayri saalika ak yu dul ñoom mu ne addiya daal boo ko joxee day tax ñaari malayka yi duñ la laaj ci bàmmeel ñaari malayka yi nga xam ne dañuy laaj duñ la laaj ci bàmmeel waaye itam day tax boo jéggi siraat day gaaw lool waaye day tax nga tàbbi àjjana te kenn du la xisaab kenn du la réglé kenn du la lijjanti yaa ameloon diw ak yaa ameloon bor nangam day tax du am waaye day tax ñaari malayka yi maam ñi fitna ci bàmmeel day tax joxe àddiyee duñ la fitnaal saw yaram day tax sax yi duñu ko lekk waaw boo dee joxe àddiyee saw yaram sax yi duñu ko lekk kon ak yeneen yoo xam ne Sëñ Tuubaa nee nag bari na ci ay ngëneeli àddiyee yoo xam ne nee na bari na ba kenn mënu koo lim mu ne wa fil hadiyati nekk na ci àddiya manaafi ay njariñ laa taktub diis ko bind bi aqlaami ci ay xalima nee na àddiya daal bari na ay njariñ yoo xam ne kenn mënu koo bind ci ak xalima wala tunza bi lisaani wala yuntaxu bi lisaani nee na aw làmmiñ tam mënta tudd maam àddiya maanaam bari gi mu bari ay njariñ nee na aw làmmiñ mënu koo tudd inal hadiyati daal ndike hadiya waaye da tudd saa bisaani xasarata alfin nee na njariñul addiya maanaam alal axaal nee na maanaam addiya bu ñu doon lim maanaam benn addiya bi nga jël joxe ko muy ñaar dërëm maanaam ci dërëm ci misaal nee na bu ko nit ki yëkkatee jox ko Sëñ Tuubaa addiya nee na fukki junni yiw ak ñaar la benn dërëm bi nga yëkkati rek jox ko addiya Sëñ Tuubaa te yàlla tax Sëñ Tuubaa nee na fukki junni yiw lañ la ciy bindal dégg nga wa fil aksaru min saalika min laa ya'lamuuna ilallahi maalikul mulk sil jalaal nee na bari na ay njariñ moom àddiya ay njariñ yoo xamante ni ci kenn mënu koo lim njariñ yooyu nag nee na kenn xamul nu mu toll pour yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nee na yàlla rek moo xam maanaam yiw bi nekk ci àddiya nee na yàlla rek moo ko xam waaye nekkul luñ mën a tag ci ay luñ mën a wax ci aw làmmiñ waaye nekkul luñ mën a bind ci ay xalima waaye yàlla subhaanahu wa taala moo xam njariñul addiya kon benn addiya bi nga nit ki yëkkati ko joxe kon na ko leer na kon benn addiya fukki junni yiw mbokk yi kuñ ko bindal nga xam ne bari nga ay yiw yu baree bari kon nañu góorgóorlu bu baax ci addiya yi nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi koy laaj ngir ñu def ko ci moom njariñ yaa ngi nii waaw kon bari na lu nit di wut ci àdduna di ko sàkk fu nekk nga daw fa dugg ndekete yow taxoog Sëñ Tuubaa di ko jox addiya moo gën a gaaw kon loo mën a def rek Sëñ Tuubaa nee naa la lu mu laal ak lu mu laal bokkuñu lu mu wax ak lu mu waxut bokkuñu bu dee defaru ak jaar ci yoonu yàlla ak sellal rek
amul ku ci gën a gaaw Sëñ Tuubaa te yaakaar naa ne ku bokk ci Sëñ Tuubaa da ngay denc ak réer denc ak réer nag mooy tënku ci li Sëñ Tuubaa bind jàng njàngaleem fas yéene cee góorgóorlu bu baax a baax te jàpp sëriñ bi ci sunu biir te bañ koo jàpp ci sunu bit bu ñu gis sëriñ bi ci ñun ci kaw waaye li ci biir sëriñ bi nekku nanu fexe ba kun ne jàkk rek nga xam ne ñun ñii kat dëgg taalibe Sëñ Tuubaa lañ dëgg murit lañ waaye ñuy jëfe ndigal Sëñ Tuubaa donte amuñ sax Sëñ Tuubaa ni ko nit mën a liggéeyee bari na boo amul sa alal sax ngir mën koo def ci yoon wi góorgóorlu ci jàng xasida yi góorgóorlu ci nga nekk roy waay ku la gis amuk cofeel ci sëñ bi am bëgg góorgóorlu ci jàng yenn ci xam-xam yenn masala yi ku koy laaj la ko gindi ko liñ mën a liggéeyal sëriñ bi bari na lu joxe addiye rek kon nañu góorgóorlu bu baax a baax kon mbokk yi ci loon doon defal seeni waxtaan Sidi Muxtaar Jaañ ci seen bii di Fàttali TV suñu diine yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex